salaamaaleykum sama gars yi maa leen di bëggee di leen jaare ñëw fii nekk seen stv.com seen émission kaa leen reetaan nag soo ko déggee mooy émission boo xam ne si day tukkal àdduna lépp fii lay xewee ma ànd ci ak Dexaya Agista kii nag Talzo kenn du ko présenté kenn ma bàyyi la Dexaya looy wax ak gars yi. Bonjour le monde bonjour Sénégal asalaamaaleykum waa Louga man la Dexaya Pro tey nag maa ngi seen plateau stv.com xoolal émission bu bees tàq xoolal premier numéro. émission oui dafay tukkal àdduna. te damaa xoolal man maa ngi gis nii xoolal Louga ñëpp ñuy bàyyi xel. dafa leer fii rek lay amee. du ma maye dara nag stv.com te du ma maye dara. Aji lan ngay wax gars yi. waaw asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Louga maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. waaw di leen wax tey moom dañoo ñëw fii seen émission kaay reetaan di ko defee fii nga xamante ni kenn ko présenté kenn muy stv.com. ànd ci Dexaya ak Talzo. way dafa leer naññ bu leen dara lépp te lu ci gën a neex nag mooy émission bi dafa am 5 minutes birthday ku bëgg ñu feetal la ko nu mu la neexee ñëwal fii nii dinañ la jox numéro bi bu affaire bi di jeex mu leer. fépp fii lay xewee stv.com. mais Talzo tey da ngaa sañse de. waaye gis nga non sañse nag sama yëf la. non xanaa daan foo awoon avant ngay ñëw. non sañse sama yëf la parce que yow xool imagine demal Louga gi yëpp nga ni Talzo. booy star la. mais da nga xew nag da nga xew ku la xamul na dem taa. wala nga toog na dem taa. non état yi maam sañse dafa baax ci nit. dafa baax si nit dafa war a sañse. très bien. gis nga ki njëkk a sañse Louga tey laa lay expliquer ki njëkk a sañse si Louga. waaw kay heureusement. am nga lan leen loo war a présenter loolu da nga koy denc. waaw dama koy denc comprendre ki njëkk a sañse mais yow dama lay wax bala ñu wax sañse Louga. waaw création de Louga laa bëgg nga waxal ma ko. non ki créé Louga. oui affaire bu grave. ki créé Louga dëggul sax Louga. Saint-Louis la jóge. loolu mooy dëgg ni yow. xam nga tubaab boobu naa Louis Pasteur mooy gouverneur de Saint-Louis. Louis Pasteur xam nga ko. dama koy dégg. Louis Pasteur moom mooy gouverneur de Saint-Louis. Louis Pasteur moo jógee Saint-Louis. waaw di aw Louga. pour dem Dakar. mais pour créer région yi. waaw mu ñëw ba Louga. waaw romb benn paa. bëgg ko napp quoi ni ko fi nu mu tudd. xoolal dégg nga. xool Louis Pasteur xool paa bi. waaw ni ko paa. mais moom dafa dégg olof quoi dafa yàgg Sénégal ni ko paa. fii nu mu tudd. waaw paa bi xamagul nu mu tudd ko paa bi ne xaaral ma lug ko. Louis Pasteur moom yàkkamti quoi ni ko paa fii nu mu tudd xam nga paa bi lépp la woon. paa bi xaaral ma lug ko ka. bàyyi sama mbokku lébu yi. waaw dëgg la xoolal paa bi ne lug ko ka Louis Pasteur yàkkamti bind Louga rek dem. boobu noonu la tuddee Louga quoi. non dafa dee. paa boobu wallaay sama xarit la woon nag ndeysaan jamonoy 1901 la woon. fekke naa ko de. mu ne. saa yaa ngi baax de. non baaxul ma ko doo ko wàññi tuuti tamit. non aji sax kii da ngay bàyyi. dafa tàng instant yii damaa def sa pile bu noir bi xam nga instant yii moom. waaw déglu aji sax kii lu ma wax da koy weddi. mais yow lu ma wax da koy gëm. waaw moom gëm naa. non du question loolu de man la ma wóor 1000 la nga wax 1000 la. 1901. 900 bi. kii doo ko def 2000 kii wala kii. waaw 2001 ñun moom lañu judd 1901 ñun fekke nañ ko. loolu yàggul li mais que yow kay instant yi. non instant yi yow ko taxawal. waaw li gën a dee yow xam nga yow mënoo maye yow instant yi da ngay jéem a yaafeer. waaw man maa am bu gën a garaaw yi suñ koñ laa lay nettali la. lu gën a garaaw laa lay wax. benn jigéen benn gel. waaw saa waay dafa bëgg jurgóotoo bëgg ni ma la nii. moo ko aji saa yow. xoolal saa waay daal moom xoolal foo ko fekk rek coton tiisi mi ci nopp bi wala benn dunq wala dara. un jour nag yaayam yónni ko marché. ndeysaan. yaa ngi dégg. saa waay xoolal jël dunq bi. dafa génn këram rek yem ci benn dunq ginaar. xam nga ne la xam nga day jaay neex. saa waay xoolal topp ndox bi di jurgóot xam nga affaire yi boo ko defee maam day dem ba da ngay demaat nekkaat faneen. neex léegi nag saa waay xoolal di jurgóot ba jaawale marché ba ak police ba. oui affaire bu grave. ne tëll rek yem ci commandant bi. sama ndey. ne ko am jaay ma jënd firiir. commandant bëgg taw yow la ngay def nii yow. looy nekk naa ay kii yow da ngaa dof xanaa fii police nga ay kii nii. mu ne ko yow lan nga doon def sax ba jaawale police bi ak kii bi. yaa ngi dégg. léegi mu ne ko man de lii laa yoroon gain ba instant yii nii xoolal bu ma ko liyee dafa neex ba instant yii xamutuma sax fan laa nekk moo tax waaye baal ma rek mu ne ko ma xool. saa jox ko saa di jurgóot xam nga boo dee jurgóot nag. da ngay neex mais da ngay fàtte. lépp ngay fàtte yaa ngi dégg
léegi nag saa di jurgóor ba ci yàgg rek affaire bi neex saa yi fëgg ko rek na ko tuuti dama maa dem wala mu ne ko non bu demagul koŋ laa lay jaay wala yabooy non kooku affaire ba dafay jàpp neex. affaire day neex. jurgóor ci boppam daa am noo koy defee. sama benn rakk tamit xoolal noonu la deewee. sama rakk suñu kër la nekk. déet bàyyi ma nettal aji fekkee aji xam na ko. sama rakk ji xoolal aji yow aji ngir yàlla billaahi wallaahi taalaahi. yéen kay bàyyi leen ma toog man lépp man xam naa lépp man lañ koy jox. en tout cas kii lu ko neex lay def. taxawal aji moom day wax rek. aji moo fekkee. waaw léegi aji déglu ko yaa fekk. sama rakk ji nilaar la xamul dara ndeysaan. sama papa toog fee nag Macky Sall yokk affaire yi quoi. waaw sama rakk toog fee ma ne sama rakk ji 1+1 égal. 1+1 égal 2. 45 non égal 2. égal 3. non égal 2 la. 3 la. 1+1 égal 2. du 3. noppil sama rakk ji man ko 1+1 mu ne égal 4 sama papa gerte xool ko ni ci yàlla Macky Sall yokk na sax calcul bi. dama ko maa ngi fekkee wax na dëgg fekkee naa ko. yow li ngay wax yow ban classe nga bàyyee. man moom sori ma. kon man ak moom a yem. C1 man xam nga la ma bàyyi. déedéet damaa juum C1 mooy CP2. waaw mooy CP benn la. ay astafurlah. yow ni nga mel nii ak ni nga. C1 CP2 en tout cas fa laa bàyyi. mais oui ma démb Louga am na lu fi xewoon quoi. laati la lu yow ma méttee. loolu de kaa la. benn paa moo jàpp doom ji di ko fiire gars yi dañoo war a bàyyi jigéen ñi xàppi. tere man loolu gis nga maanaam. yow dugg nga ko am importance. très bien. gis nga maanaam instant yi nii xam nga man élève laa woon astafurlah élève laa woon. waaw élève laa woon. ok man jàng naa xam naa affaire yi muy demee. waaw maanaam fiiraa nga ci boppam la nit ñi war a bàyyi. mais taxawal paa bi nag fiire doom ji topp ko mooy ko naada paa bi si guddi li jotee 20h si mbedd ngay taxaw yor yat bi. xam nga sedd bi jamonoy sedd bi dafa metti. si paa bi kuur gi la yore chaque jour mu toog si mbedd bi chaque jour mu toog si mbedd benn paa bi toog si mbedd bi rek nelaw. paa bi ba mu yeewoo sedd bi moo ko ëmbal. dafa koo réew a sonn bari alxuraan soo fi riir affaire bu garaaw. mbaa da nga may daaj. barki sëpp mais affaire yow da ngaa dugg bu am importance boo xam ne. bëgg naa ñu wax bi quoi. très bien. muy wàllum yow xam nga jigéen nga yow xam nga jigéen. yow xam nga yow exemple yow am nga copain. bañ naa. am naa waaw amatuma. amatuma kii dama koy tere yooyu. non xam nga dafa poser question. mais ko léegi àgg leen. yow dama la am nga copain wala amoo copain. man moom boo xoolee ni ma mel moom. waaw bu ma nee la aw ma copain danga naan ma carrément yow li ngay wax dëgg. mais man moom pour te dire. dañ maa trahir tam tu vois xam nga. ñu bëri jigéen ñu bëri góor ñi moom mooy loolu. waaw très bien. waxu jigéen la bàyyi leen góor ñi. góor ñi defuñu dara. non taxawal. bàyyi leen góor ñi. góor ñi defuñu dara. ñoo fi def lu ñu leen waxee dara de. non man dëgg neexul. carrément wuy ma. yow dama lay leer na yow amoo benn fa. non taxawal man Talzo. waaw man. leer na ma ne man lu ma wax moom xam naa ne moom gars yi duñ ko gëm. mais kii tey li mu wax man gëm naa ko. waaw wana dëgg góor ñi c'est que ñoom ñoo dul yem si kenn quoi. man am naa benn xarit boo xam ne am na 30 far. ak sama ku góor ak ku jigéen ku jigéen ki moom day mbaraan rek mbaraan c'est pas bon. vraiment tàng mbaraan xam nga ni muy mbuus ni plastique ni muy yàqee environnement bi. mbaraan noonu la yàqee environnement bi. instant yi décembre bi xale boo ni pis doxaan ko xoolal. bañ dee day nangu. décembre bi instant yi déggoo ma de góor ñi defuñu dara affaire bi ci jigéen ñi la. yow. non déglu ma. pose question. waaw da ngeen bàyyi ma pare. jigéen man xam nag lan moo ma gënoon a métti lan moo xam ne fii moo ma gën a métti àdduna. loo xam ne si man damay connecté. su may connecté maanaam da nga gis jigéen boo xam ne si yow. da lay leer na yow mii yow copain bi la newoon da laa bëggoon bay bëgg a dee. ndeysaan xam nga la ci góor du ci jigéen. ndeysaan yow da lay leer na yow am na koy génnal da lay leer na gëmoo ko yaa ngi fa neen ku góor gi dem am na ku muy génnal léegi yow góor gi bàyyi la nga jël ban son sax alalu ko sàggan. waaw kay man affaire ba très bien. alalu ko sàggan ku ko way dugg. mais diglu ma góor la waaye yéen la ko way non diglu ma alalu ko sàggan non bañ koy way waxul lool ji nga jigéen bu baax jigéen bu baax laa la wax de kenn du ko sàggane yéen a defee parce que yéen man da ngay am gel diglu ma da ngay am gel boo amee gel yow xam ne da nga koy bëgg bay bëgg a dee. mais moom du ko xam moom daal am na kay dem foofu di ko def yu metti di ko non diglu ma xam nga affaire bi du loolu. maa yow da ngay am sa kenn ku yaarame comme man. xam nga man moom damaa fidèle. yaa ngi dégg. non damaa fidèle diglu ma rek. xam nga man damaa fidèle. danga may may ba ma pare. Olof Njaay nee na ku tagg sa bopp doo juum. waaye danga may may ba ma pare. danga may may ba ma pare. ngay soog a dem. yaa ngi dégg yow da ngay am sa jigéen bu baax de
nga bëgg ko torop mais à la fin xam ne lu mu lay jàppee yow da ngaa dof xam ne ma la xoolal soo leen nekkee di leen waar sax di leen def di leen naan ay booy jigéen daa war a def nii di leen daa nii xam ne lu muy bind ci contact boo xoolee sama imam nan la fay def yow diglu ma rek léegi nag par la suite yow góor gi da lay yow nga dem nag ci mbedd ma topp koo xam ne si tekkiwul dara moom lu am ci yow yaa koy jëndal ndékki crédit bu la nag booy instant yi damaa xaw a cote quoi comprendre nga jël crédit jël ko te alors que yow am na ku la bëgg bay bëgg a dee bu defal la lu ne mais yéen gis leen loolu ba pare naa defu bi ci góor ñi kon kay bu leen nekk fi naan alalu ko sàggan ku baax kenn du ko sàggani lan moo gën a metti si jigéen waaw jigéen dañuy esset naa alalu ko sàggan ku farloo koy lii mais ñoom ñu ñuy xoolee bay génn koo xam ne ku sàggan la quoi ma looloo metti ba pare bàyyi bi ñoo xam si ay ñoom alalu ko sàggan benn yéen seen làmmiñ dafa neex waaw yéen seen làmmiñ dafa neex yéen boo nit ñëw da ngeen jàpp ni asamaan si bu doon wàcc di ngeen ko mën a téye seen loxo bay bëgg a dee du ngeen ko wax mais instant yéen da ngeen bëgg da ngeen xam ne góor gi bëgg ngeen bay bëgg a dee mais su ñëwee ne leen dama laa bëgg pourquoi du ngeen nangu ci saa si yow fi may waxee ak fi ngay waxee daa nekkul benn gis nga yéen affaire trahison affaire infidélité yéen moo nekk seen yéen bañ na ko bëggoo leen lu baax yéen tey par exemple da ngeen yor koo xamante ni macha allah manqué wul dara ngeen dem génn xool leneen boo leen dem ci ki nga xamante ni moo leen bëgg respecté leen ngeen yàgg boo leen dem ci moom sama dof ba damay dem sama dof ba yéen dof ngeen koy considéré dof ngeen koy jàppee léegi parce que moom bëgg na la war na la am moo tax góor moom bu ko bëgg rek ba nga wan ni ko carrément dama laa bëgg da nga koy woon fii man carrément man gis naa defuñu dara en tout cas yéen ay déedéet yow man sama question ba léegi tontu woo ko de sama question ba léegi tontu woo ko xam lu ma jaaxal pourquoi yéen di góor su ñëwee ne leen dama laa bëgg waa déglu pourquoi du ngeen ko du ngeen ne da ngeen di bëgg de mais pourquoi dawloo man loolu moom mooy leen dem sama bopp bi quoi parce que boo gisee dawloo bi déglu ma boo gisee dawloo bi ku nekk am nga jaar-jaar waaw ku nekk am nga jaar-jaar tey jii par exemple mun naa nekk ak dexeyaam yi ñu nekk maanaam moom génn lu yàgg waaw loolu bëgg day xëy benn bis rek daal di may jël daal di may mel ni ku ma xamatul parce que góor mooy jaar loolu su la ko mënul non li daw li da ngay nekk ak jigéen da ngay nekk ak góor non li daa déglu ma lii nii xajul fii comprendre nga lii nii xajul fii léegi beneen émission day koy àgg affaire bi yemul fii de non du kese loolu mais léegi bala ñoo dem bés day yéen ñu ko bëgg a féete ñëw leen fii ñu wayal leen lan joyeux anniversaire joyeux anniversaire attends joyeux anniversaire boobu man dama koy man naa ko woy si indo waaw nehrebajahan marhaban nehrebajan marhaban nehrebajahan marhaban jiribo marhajan dee sama gars yi fii rek lay amee stv.com abonné leen bu leen dara raw ngeen commentaire am na yu garaaw nag yoo xam si mi ngi ñëw moo di ay léeb yu amul fenn ay caxak lépp fii rek lay amee stv.com léegi nag bala maa dem dama leen di bàyyil benn cax cax ko loo xam ne si bu ñëwee gane si la ndeysaan day indaale feebaram wàll la ko yéen a ngi dégg waaw yéen a ngi dégg day indi feebaram wàll la ko fii ba muy dem ndeysaan yaa ngi moom yéenay bokk jàngoro bi te bu demee da ngay wéraat peleng yéen ñi ko bëgg a ceeqi nag dem leen ngeen commentaire baneen yoon nag lan leen di koy ceeqil inshallah seen numéro émission numéro 2 inshallah numéro 2 kaay leen ñu reetaan taan wula man nag wala après man nee laay aw man yéen nii ngi naw daa ko may seeti non nee laay aw ok sama gars yi bye